salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag poutine lañ leen indil poutine bu dibi ginaar ay ca gis ngeen ko suñu ndawal a ngi noonu raxas nañ ko ba mu set lu ñuy def mooy laal ci tuuti nokkos mënta ñàkk daal ciy laal tuuti vinaigre mënta ñàkk lépp a ngi ma bindal leen citron doom bi daal di kii ñu génne ko ci éjecté ko def tuuti miel ba ñàkk su ëppee rek du baax day xëm boo koy lakk ma xorom mënta ñàkk daal di jël nag sama ay épices baaramuso laa leen di présenté tey gingembre baa ngi noonu gis nga ko baaramuso gingembre am baaramuso poivre ñu daal di am suñu baaramuso piment aromatisé trop bon bii dafa neex je vous le recommande am suñu baaramuso ail moulu gis nga ko noonu ñu jël suñu ay épices daal di ko ci sotti mais c'est des épices très bons et goûteux essayez leen ko voilà gis nga ko noonu ñu jël suñu gingembre daal di ci sotti mais regardez s'il vous plaît les quantités dafa sakkan ci biir te cherul dara ñu daal di ci sotti suñu poobar baaramuso bu ko defee ñu daal di mariner aussitôt gis nga ko noonu daal di ciy def tuuti dëwlin suñuy épices daal di ñëw dugg ginaar gi suñu nokkos suñu ay lingom ak yooyu ñu mariner ko ba mu saf gis nga ko noonu lu ñuy def mooy dañ koy teg bàyyi marinade bi dugg ko benn 1 heure de temps wala 30 minutes ku mu neex sax nga mariner fanaanal ci lay gën a safatee bu ko defee ñu ñëw lakk suñu dibi ginaar lakk bu dal bu jaar yoon ñu ko lakkee ba mu ñor ñu teg de côté ñoo defar suñu béchamel daal di def suñu noix de beurre sànni ci benn kuddu farine ak genn wàll bu ko defee gis nga ñu jël suñu meew ñëw sotti ci da ngay yëngal énergiquement di sotti meew bi boo paree laal tuuti xorom suñu poivre baaramuso mënta ñàkk gis nga ko quantité dosée bien dosée tuuti muscade tuuti moutarde def tuuti crème liquide pour arôme bu indi rondeur daal di ciy def tuuti fromage voilà daal ci def tuuti aay suñu béchamel bi neex gu mu neex wow man je vous raconte pas bu ko defee ñu defar suñuy frites ñoo def béchamel lal frites wisaat ci béchamel jël suñu ay dibi ginaar daal di ci sotti duñ ci yem ñu lalaat tuuti frites gis nga ko noonu daal di jël suñu béchamel nag daal di ko koy muuree ci kaw frites yi daal di jël suñu fromage daal di ciy def fromage bu doy dugal ci four bi tuuti rek gis nga ko mu seey ci kaw ngay taar rek dugal mu daal di gis mu fromage bi fondre ci kawam nga lekk lu neex macha allah suñu poutine dibi ginaar rek daara fay ko trop bon jëlal fromage bi ni mu fondre béchamel bi lii lañ leen indiloon tey bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ñi ngi leen di xaar ci commentaire yi voilà dee leen aimer vidéo yi pour ñuy am plus de visibilité loolu moo ñuy aider s'il vous plaît bu loolu weesoo nag ñu remercier suñu partenaire du jour nga xam moom la ñu àndal muy waa baaramuso et mu nekk épices yoo xam dama ko testé pour yéen soog leen ko proposer très bon